salaamaaleykum Macky noo def maa ngi lay ziar Sall tey de damaa gën a ñaaw moom poudre bi ëpp Macky naa def Sall naka yi tey yaa ngi ci jàmm naka Mariem nu mu def waaw yow bro daa mel ni dangaa tànn candidat avant tout maa ngi lay mastawu damaa mel ne ku la gis nga sol masque xanaa dangaa socc yow na la Mariem suppal nag na la suppal dama xal Mariem supp bi na ci def poivron ak persil baax na ci socc jaabante bi la yaay Macky Sall moo xarum rek kon yow finalement s'il vous plaît finalement kon yow Amadou Ba nga tànn kay Macky sa choix bi day ànduma ci jum nga de jumoo daa mel dangaa jum ndax Macky boo xoolee sénégalais yi ni nay ŋàññee naan sa gouvernement baaxul li ngay diriger réew mi baaxul gone yi xaaj bi jël ñiy jël doonu Nicaragua ki ñiy jël gaal gi na Barça wala Barsaq ñiy yéeg ci kaw étage yi pendre seen bopp ñi yenn parents yi démissionné ci kër gi xëy rek déposé ci biir kër yi lettre démission mënatuma yor kër gi ndax dund gi metti ne Sénégal dafa metti nga yaakaar ne vous êtes le seul responsable non vous n'êtes pas le seul responsable monsieur Amadou Ba il est le chef du gouvernement wala Achim il est le chef du gouvernement wala yow Macky xamoo luy définition chef du gouvernement xamoo ko kay chef du gouvernement Macky daanaka yow fii ne nii réew mi yow fii ne yéegi avion dem di rencontrer ay président ak jaale jeeg yooyu rek nga fi nekk waaye lépp Amadou Ba moo koy doxal moo ko war a doxal bu dee tout ça passe bien ba nga ko falee ba léegi nag 2017 ak 2020 ak léegi le 17 septembre si je me trompe pas moom nga ko faloon premier ministre maanaam chef du gouvernement booba ak léegi Macky seetlu nga réew mi ni muy doxee réew maa ngi mel ne domadaa wallaay Asim sama géñ ak baay problème réew mi yëpp ba nga falee Amadou Ba premier ministre la commencé ci la essence yokk diggante bi ci la essence yokk ci la mburu yokk ci la tàngalement de fraise yokk ci la ndox mi yokk ci la courant gën a cher Macky Sall ci la jeunes yi commencé wàññeeku nañ bu baax a baax xaaj bi dee nañ parents yu ci bëri échange dañuy xëy rek ñu naan sama papa daa réer gisoo déclaration yi fan yi ni mu bëri sama papa daa réer ñu dañoo démissionné dañoo mën a àttantul kër yi muy lépp nag di liggéeyu Amadou Ba Amadou chef du gouvernement il n'est pas bon en tant que premier ministre il n'est pas bon en tant que ministre chef de gouvernement il ne sera pas bon en tant que président de la République Macky xanaa yéene woo ñu jàmm yow tamit nag s'il vous plaît Sénégal Amadou Ba nga ñu bëgg a bàyyal yow Macky Sall ma ñëw ci beneen affaire muy danga ko ne yaay jiite APR maanaam mooy dem ci élection yi waaye yow élection yi bu dee Amadou Ba da ca war dem te man ak moom sax bu ñu xëccee woon président Fosco ma gañe ko sa choix bi xoolaat nga ko Macky Sall kii mënut gañe bureau de vote bi muy voté moom sax sénégalais la Macky s'il vous plaît doo ñu génneel carte d'identité wala extrait de naissance ñu xool ndax sénégalais la mais Amadou Ba mi sénégalais la c'est sûr kon de sénégalais la leen de xamal naa la ko moom mën naa ko waat ci yàlla wala Asim sénégalais yi xanaa defuñu rakkaaju gu ñu joxe Amadou Ba mi réew mi te gëm naa ne bu Amadou Ba yoree réew mi yow mii di doog a génn nekkoon président nga xam ne warutoo dëgg dara luy mettitu réew mi yow sax di ngay rek metti waaye réew mi di nga ko yëkk wallaay Asim Marème dina la yónnee boutique ba ne la demal duggal ma jox la 5000 pour nga war a jënd loo xam ne 1500 la daan jar nga dem ñu ne la yaa ñu yoreel suñu 500 maanaam 6500 du tax yow nga dugg li nga bu la Marème yónnee boutique du tax nga am li nga bëgg a jënd wallaay Asim donc Macky dañ lay félicité di la remercier ci choix bi nga def ndax man xam naa ne Amadou Ba mënta am 0,9% ci élection yi di ñëw mënu ko am su nekkee dangaa gën a leeral carte gi danga ko gën a leeral que ne APR moom dootuñu nekkati président moom dootuñu ko nekk wallaay Asim Macky Sall moo xorom rek
Amadou dangaa jekku ci président nag de yow jekkoo ci président laa ak bëri xaalis nag Amadou Ba